Sénégal yëpp rawatina ndaw ñi ñu teel a jóg dem bindu ci. waaw jërëjëf léegi nag avocat Sonko yi. ñoom déjà ay avocat yu mag lañ. yoo xam ne bariwul tàmmuñ wax. boo xoolee mbirum Adji Sarr am na ba jeex. benn yoon lañ ci mës a wax mooy bi ñuy yëgle ne dinañ wuy ji. mooy déclaration bi ñu defoon communication boobu ñu defoon ne dinañ wuy ji. depuis booba ak léegi mbirum Adji Sarr ak li wax ji di bari. ak li ñoom El Hadj Diouf ak ñooñu li ñuy bari ay conférence de presse. waaw avocat Sonko yi moom mosuñoo bokk ci wax ci. affaire Mame Mbaye Niang tamit defe naa ne Mame Mbaye Niang ci boppam def nay conférence El Hadj Diouf def na ko ak yu bari mais ba léegi kenn déggu leen ci. suñu jekkee tey nag ñu génn. wax ne dañoo gis ne atte nañ Ousmane Sonko. Mame Mbaye Niang bi ñu ko attee mu génn ci bureau bi wax ne man de kontaan naa ci li justice bi dogal. ba mu yàgg mu jékki-jékki daal di supprimer la mu waxoon daal ne kontaanatuma comme bu ngeen ko bëggee xam mooy li Yaya Jammeh defoon rek. waaw justice dafa dogal Yaya Jammeh ne kontaan naa ci justice li mu dogal. ñu toog ay heure mu ne kontaanatuma ci. waaw Macky Sall jël CEDEAO fekk ko ca palais ba bombardé bëgg koo bombardé ne ko génnal dem ndax yaa waxoon waaw ba mu yàgg nga bëgg ne déedéet. waaw loolu nag la Mame Mbaye Niang def mooy justice dafa dogal. mu ne kontaan na ci li justice dogal. parce que liñ ko dogalal baax na ci moom parce que teg daan nañ Sonko ñaari weer. ba noppi teg nañ ko ndàmpaay loo xam ne mosuñu ko teg ab sénégalais muy 200 millions. loolu nag bi ñu ko tegee Sonko Mame Mbaye ne kontaan na bi mu demee ba këram mu xalaat ne daan bi de malgré que nag daanal nañ Sonko waaye nag li ma bëggoon mooy ñu aayeel ma Sonko mu bokk ci élection yi. loolu nag code électoral la koy réglé mais code pénal du ko réglé. léegi nag xam naa ne xaw ma fu ñu waxtaanee wala lu ñu kompaloo ñu ne nañ gaaw dem jël ordonnance bi dem def suñ appel bu ñu defee appel. pour ñu mën a fexe ba tegaat yeneen daan woowaat Sonko attewaat ko. pour mën koo jéem a daan loo xam ne day tax du bokk ci élection yi. loolu nag bu ko avocat Sonko yi génnee di ko wax rek mooy sérieux na parce que ñoom kenn xamu leen ci wax. ñoom ñëpp nag muy Maître Bamba ñoom Maître Clédor ñoom Maître Tall ñoom ñëpp lu concerné dossier Sonko mosuñu ci def benn discours moo tax bu tay bii ñu def. mu mat a bàyyi xel. léegi nag li ci am solo mooy sénégalais yi Sonko dafa yàgg a wax ne Mame Mbaye Niang toppewu ma diffamation. dafa maa topp. pour bëgg maa dugal justice ñu éliminer sama candidature. waaw Mame Mbaye Niang ne Sonko mii de li mu leen di wax du dëgg. man diffamation rek laa koy toppee dafa maa diffamé ma koy topp. tey nag maanaam nëbbatuñ ne du mbirum diffamation mais mbirum éliminer ab candidat la. éliminer ab candidat la Mame Mbaye nëbbatu ko laqatu ko léegi nag loolu nag damay xool ba xam ne sénégalais yi Mame Mbaye Niang mën naa dëkk ci réew mi. di fi dox ay droit ma ki àqam bëgg a taxaw ci maay ministre. maa farak Macky Sall Ousmane Sonko yow dinaa seppi sa loxo ci élection yi ba doo ci bokk. bëgg koo làq ci lu mat nangami millions yi sénégalais jël benn waay gëm ko wékk ci seen yaakaar benn juge boo xamante ne yow da ngaa toog sa juge sa sées nga toog rek bëgg a jël loo xam ne nii ay millions yi Sénégal ne yow di ay boroomi kër daqoo leen a jàng ëppoo leenum xel di ko def nga ñëw jël sab signature yi daal di koy def yàqal leen ko loolu nag yaakaar naa ne. Sénégalais yi ci seen bopp la avocat yi di waxal ñu xippi seen bët xool. te fexe ba Ousmane Sonko ak lu mën a xew. ak prix bu ñu ko mën a jëndee. bu élection yi jotee bu Macky Sall yi dugg di voté na fekk bulletin Ousmane Sonko ci bureau bi. voilà man loolu laay soññee. d'accord loolu nag comme dugg nañ ci affaire yoon tamit dama doon wax fan yee. ci affaire lam bi. lam bi dama ne woon lam bu nekk 3 millions la ñu coûté. loolu moo am parce que. marché bi mi ngi nekk 3 milliards à 5 milliards. ñu war cee am 2000 bracelets. ñu joxe 3 milliards ñu jox ñu 1000 bracelets. yaakaar naa 3 milliards boo ko divisé par 1000 bracelet bu nekk 3 millions la ñuy dikki. waaw dégg nga. d'accord bracelet bu ne 3 millions la ñuy coûter. defe naa nag bracelet buy jar 5 millions nag ba noppi nga naan waa ji yaa ngi chargé ak yaa ngi arrière yaa ngi avance defe naa ne loolu am na erreur. te itam ki gagné marché bi tamit mat naa wax. mooy Aïssata Tall Sall. doomam bu jigéen jëkkëram. moo gagné marché bracelet yi. doomam bu jigéen jëkkëram. moo gagné marché bracelet yi. waaw. d'accord jërëjëf Cheikh Bara Idrissa Seck de dàqoon na Yankhoba waaye dafa mel ni Yankhoba daal. lànk na dàq nga dem na tuub jéggulu daal di koy wax ne ko moom postam bi nga xamante ne bii sax mooy poste kii bi léegi Idi na seet comme fa teg ndaxte moom daal doom la te idée bàyyi noo jàngatee kuy kii boobu mooy famille comique boobu. waaw man li ma gis mooy Yankhoba moom bu fekkee